te bu boo ñaar jeexale côté bii rek Ama Baldé bu jeexale côté bee rek bis dina ñëw ñoom ñaar ñëpp dañuy jublu ci roi des arènes te buñ jublu ci roi des arènes rek xaalisu lamb lay taxaw seen diggante. daa mel ni bés boobu dafa ñëw de. il faut ay mag waxtaan moo tax waa Pikine waxtaan seen biir te gis nga vidéo Ama Baldé bis bu Ama Baldé moom Modou Lo day nekk combat boo xam ne Ama Baldé da ko àpp bay doxee bant loolu destin la ci moom. xam nga Pikine nag yàlla daf leen a may ñett yi Pikine yàlla daf leen a may mbër mi ak bërëntaan mi ak bërikat bi. Pikine Eumeu Sène dafa dàq bëri ci Sénégal bokk na ñi dàq bëri Sénégal mooy bërikat bi. kenn du moom daanal la. Boy Niang nag du mbërëntaan la moom Modou Lo yam waaye nag booy wër mbër bu fekkoon làmb doomu aadama bi dox la boo ko fekkee mi ne la boo ko dóoree na ko dama ngi ñibbi këñum Ama Baldé la ñibbi. laay sëñ bee bari. ndax mbër gi nekk ci moom. Badou Mbaye mbër yi bari nañ waaye mbër mi mel ne Ama Baldé du yomb ci làmb. ma ne sëñ baa bari. bi lay barke bi. ku fi du may rek lépp may nag. ah non Ama Baldé leneen la. kooku la fa laay bàyyam. mën naa ub làmb. kooku la bàyyam xooloon ba ci yàgg na ko bis bu la ngembali jotee nga ubale làmbi Sénégal. wallaay dëgg la mu ngi ci. kooku leneen la. loolu nag ci kër gi laa gis man xale yi duñu dellu ginnaaw même jarbaat yi sax duñu dellu ginnaaw ñoom dañuy. waaw non ñooñu ay bete mbër lañu. ndax Ama Baldé le grand champion. moo tax Badou Mbaye feeg ñaari fan ci kàttanu yàlla di nga dégg ñu ne la Boy Niang ak Modou Lo taxaw na. dégg naa kañ ñu ne sori na. daanaka àgg nañ ci cappaandaw la kay. waaye làmb la bëgg wax dëgg yàlla làmb bu ñu si wetu ñun ñëpp la rek. làmb ju ñu si wetu ñun ñëpp ndax làmb joo xam dafay dimbali làmb la. waaw mais kaay ma wax la benn secret nga bàyyi ko xel Badou Mbaye. làmb bis boo ko déggee te déggoo ci coow. bu yóbboo ñu bàyyi làmb dem seeti leneen làmb coow lu sant. wallaay dëgg la. Badou Mbaye làmb coow lu sant. wallaay dëgg naa dëgg. ndax làmb sant ci bis bu Modou Lo signature ak Boy Niang. Reug Reug signature ak Sa Thiès seen jàkkaarloo bi ñuy waajal. ñu fàtte làmb yëpp.